bi jiitu ca fajar mu ngi ñuy dégtal ne tey jii la juge bi fas yéene déglu ci lu xóot Ousmane Sonko jëm ci dossier mbirum Sweet Beauté digganteem ak Adji Sarr Walf Quotidien moo ñu ko yëggee njiital Pastef moom moytu na ndëgg sërëx gi nga xamante ne moom lañ ko tegal gannaaw bu mu wootee jàmm ak dal ci ay ñoñam ñu bañ a itamit bañ ko topp ca tribunal nag kenn ku ne doxi soxlaam ne moom ak ay avocat ñoom ñoo fas yéene dem jàkkaarloog juge bi yéen kaa bi di Walf Quotidien ne Yewwi itamit taxaw nañu tembe ne duñu seetaan ñuy sànq seen naataango di Ousmane Sonko yéen cabinet bu weesoo mbirum Sweet Beauté diggante mag Adji Sarr sax Ousmane Sonko mun nañ ko toppee tey lu ñeel woote gam fi woote woon jëm ci askan wi fippu jàmmarloog nguur gi ne loole yoon mun na ko caa topp mu ngi ci Walf Quotidien ci xëtam bu njëkk yéen kaa bi xëy duñu dégtal ajjuma ju tiis àllarba bu tiis ni ki démb ñaari kàngam ñu génn àddina Basirou Diakhaté ñu gën ko xam ci Bass Diakhaté ak Pape Fall yëngu ci wàllu salsa yéen cabinet ñoom ñaar ñile la Sénégal ñàkk démb la ñu génn àddina mu ngi ci Walf Quotidien mi xëy duñu ko tàggee yéen kabi di l'info ci xëtam bu njëkk mu ngi ñuy dégtal Ousmane Sonko mi ñu ne ma ngay woote jàmm ma ngay dalal xelu askan wi ci kenn bañ koo topp ca tribunal waaye nag ci jamono jooje waaye Yewwi Askan Wi ñoom fippu nañu xamle ne ci jamono ji xel xalaatul ñu bàyyi Ousmane Sonko ñu koy nasaxal di ko sànq ci bile dossier leneen ci l'info bokk na ci kuréel gi boot taskatu xibaar yi taxaw nañu tembe ngir segg jafe-jafe tënk métier mi ak i tamit gën a fexe ba taskatu xibaar yi mun a moom seen bopp ci liggéey gu mucc ayib yéen kabi di l'info di ñu dégtali tamit ab tiwo yu Touba Gaz ya jaar ci kaw tiwo yu lëbbu Maam Jaara Buso ba tax na njiital lëbbu Maam Jaara Buso ne liggéey googee awul ci yoon ba tax na dañ ko saytuwaat yéen kabi di Rewmi Quotidien réewum Sénégal ak audition Ousmane Sonko yéen cabinet nañu moytu la xewoon ci weeru mars 2021 Ousmane Sonko moom daanaka xamle na ne askan wi nag kenn ku ne toog sa kër doxi sa soxla te bañ ko topp ca tribunal noonu la ko yéen cabinet di Rewmi Quotidien fësale ci xëtam bu njëkk yéen cabinet ca cité mixta foofee nag ay élèves ñoo fa drogué ab mécanicien yóbbu la mu yoroon yëpp ci koppar mu ngi ci yéen cabinet di Rewmi Quotidien yéen kabi di l'évidence mu ngi ñuy dégtal audition Ousmane Sonko mbirum Sweet Beauté dañ ko ca déglu ci lu xóot ci googule dossier gannaaw janoom ak juge bi waaye nag Ousmane Sonko mel ni ku joxul solo googule woote mu ngi ci yéen kabi di l'évidence ci xëtam bu njëkk na ñëpp doxi seen soxla te toog seen kër doon na càkkuteefu Ousmane Sonko waaye nag Dakar moom mu ngi ci sous haute surveillance foo tourné gis tàkk der gu taxaw ngir saytu kaaraange askan wi ak seeni moomeel yéen kabi di Sud Quotidien xëy dalal njiital Pastef Ousmane Sonko mi war a jàkkaarloog juge bi tey ci alxamis gi yéen cabinet Ousmane Sonko moom woote na jàmm dal ci dem gamuy dem tey wuy ji juge waaye nag waa Yewwi Askan Wi ñoom fippu nañu démb ci seen janook taskatu xibaar yi Khalifa Babacar Sall ak ay ñoñam ne duñu seetaan mukk ñuy sànq seeni natango di Ousmane Sonko Dakar moom karange gu mot sëkk moo fi ne yéen kabi di Les Échos mu ngi ñuy dégtal lu waaju ci Ousmane Sonko ak dossier digganteem ak Adji Sarr force revient à la loi yoon adduwaat na Ousmane Sonko fas yéene wuy ji tey yoon yéen kabi moo ñu ko yeggee ci xëtam bu njëkk Les Échos mu ngi ñuy dégtal wàllub yoon ba tey firi ma ñu condamné ma yoon daan ngir mu war a fay juróomi milliards promobile bu mbakki yu fay mu ngi ci Les Échos yéen kabi di critique mu ngi ñuy dégtal ne pression goo xamante ne moo tënku tey ci wàllub yoon bokk na ci Ousmane Sonko mi war a wuy ji yoon janoom ak juge bi war a addu ci wàllu Sweet Beauté digganteem ak Adji Sarr yéen kabi di critique xeeduñu woon lekk Adji Sarr mi wax ne lenn dong moo ko soxal lenn dong moo ko ñoroon maanaam procès am digganteem ak Ousmane Sonko ngir mbir yi mun a leer mu ngi ci critique yéen kabi di las ne Sonko mujjee na nangul yoon fas yéene wuy ji yoon ci anam yu mucc ayib ne soxla
soxlawul mbaboor soxlawul yi tamit ku ko topp ku dul ay avocat na ñëpp toog seen kër doxi seeni soxla mu ngi ci yéen kaabi di L'As yéen kaabi di La Dépêche républicaine xëy dalal Mamadou Lamine Massaly njiital UNR ñaawlu na doxalinu Ousmane Sonko ne wax ji mooy na Sonko dem wuy ji yoon ngir indi leeral ci diggante mag Adji Sarr ak coowal Sweet Beauté yéen kaabi di Direct News xëy di ñu dégtal maire bu wax Nguna njiital IPRES mi xam le ne njiitu réew Macky Sall yoon may na ko mu daganaat baatu askan wi ci élection présidentielle yu 2024 yéen kaabi di Libération xëy di ñu dégtal mbirum sabotage ci lancement Promobile ba tax na firi moom ñu daan ko juróomi milliards yoo xamante ne moom la war a fay Promobile mu ngi ci yéen kaabi di Libération bu ñu sukkandikoo ci njiital Promobile di Mbakiyu Faye yéen kaabi di Tribune des ak ñun ci wàllub yoon audition boo xamante ne mu ngi ci haute surveillance Ousmane Sonko war a jàkkaarloog juge bi ngir leeral la xewoon ci digganteem ak Adji Sarr yéen kaabi ne alxamisu tey ji lañ fay séentu njiital Pastef ci kanamu yoon moom jot naa itamit xamle ne na ñëpp ànd ak dal te toog seen kër bañ ko topp le vrai journal topp googule dossier Sweet Beauté bokk na ci Ousmane Sonko njiital Pastef mañ ci war a déglu yéen cabinet Sonko mun naa dem ñu déglu ko mu ñibbaat këram ci anam yu mucc ayib yéen cabinet di l'Observateur cheraayu luwaas gi njiitu réew Macky Sall moom wax na ne dootul nangu ñeenti weeru caution yoo xamante ne ñu ngi koy joxe ci mbirum luwaas gi ne waxtu wa jot na sax luwaas googee mun a oyof toy ci ndoddu askan wi rawatina locataires yi mu ngi ci l'Observateur yéen kaabi di Dakar Times xëy du ñu dégtal rapport mondial 2021-2022 jëm ci wàllu journalisme liberté de la presse liberté des médias nga xamante ne daanaka ci jamono ji mu ngi ci jafe-jafe bu ñu sukkandikoo ci Dakar Times mi ci amal taxaw seetlu lu ko dalee Sénégal ak yeneen i réew yi ne ci àddina gi yéen kaabi di 24 heures xëy duñu dégtal firi mayoon daan lu tollook juróomi alamaan gu toll ci juróomi milliards yoo xamante ne war na ko mun a fay Promobile bu Mbacke yu fay mu ngi ci yéen kaabi di 24 heures yéen kaabi di Le Soleil Ligue arabe Union africaine njiitu réew Macky Sall bëgg na daal ñu boole doole yaa xalaat ya ngir soobandoo ci liggéey mu ngi ci yéen kaabi di Le Soleil ci xëtam bu njëkk le mandat ne mbirum Promobile ci jamono ji ak dossier baak fa mu mujjee yoon daan na firi gamu alamaan gu toll ci juróomi milliards ya ñu war a fay mbakki yu fay bu Promobile yéen kaabi di stade mu ngi ñu dégtal mondial 2022 ca Qatar ahlan moom jàpp ne équipe nationale bu Sénégal daanaka ci équipe yi war a dem ca mondial ba Sénégal moo cay favori mu ngi séntu daal Sénégal sori lool ci googule mondial ca Qatar mu ngi ci yéen kaabi nga xamante ne mooy stade yéen kaabi di suñu lamb xëy géewal ñaari mbër yi Papa Sow ak Siteu seen combat ci karange gu mat sëkk lay doon lu toll ci maanaam junni ak juróomi téeméeri policier ak lu toll ci junni gendarme lañ fa mobiliser ngir ñu wattu googule combat ci diggante Siteu ak Papa Sow yéem ak fu ñu jeexalee xëtu yéen kay ci baatu askan wi mbokk yi lu nuyoo tàggoo